sëñ Ahmadul Muxtaar bi may wax sànq waxoon naa ni nit ku woyof la, nit ku mën a muñ la, nit ku yaatu la, nit ku tabe la, nit ku lewet la, ku gore la te dégg ndigal, te yooyu mooy jikkoy ab sang. Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ko jaboote nag daf daan wax ni sama doom joo làmb mën ngay daj. waaw sama doom joo làmb moom ngay daj. mboolem doom yi mu am bu fekkonte ni moom jurul leen it ñu dajeek moom ci maam. waaw amu ci kenn koo xamante ni génn na ko. moo tax ba ma cay waxit dama ni man baatin ba moom mënuma koo firi waaye sayr si moom mën naa koo firi ndax doom ju ci nekk daje na ak moom ci maam nga xam ni bu dul woon baayam di nijaayam. loolu taxoon na muy waxam ju rëy jooj yi muy wax doon na waxit ni du ma jur ku ñàkk jom ju ma jur ku yaafus. loolu itam la ko may rek mooy fa mu dellu jële fa ndax bokk na ci dénkaani yi sëñ Tuubaa waxoon borom Daarul Muxti ba muy dem ca géej ga mooy sama njaboot gi buñ fortaatu xam-xam, buñ fortaatu ay tool, buñ fortaatu soxna. ñu ko fortaatu xam-xam sëñ bi ni ko mooy jàng ci ko xamul dara. boo baree téere yooyu jeexalit dégg nga moom des na ndax ki nga jànge xamul dara. mu ne fortaatu ay tool mu ni ko mooy bay ci suuf su sàppi loo doon jàmbarit doo bari ay jàkk. mu ni ko fortaatu soxna mu ni ko boo doon wàlli it am saarit ngay jur. boo doon wàlli am saarit ngay jur. loolu itam bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax a baax nun waa yoon wi ndax damay wax ni li gën a metti ci àdduna mooy ku la wërte yilif la te portaatum soxna moom bu dëkkut moom ku la wërte yilif dana la yilif. waaw ndax yoon wi ni muy doxe moom kenn ci ñun mënu ko sàppi mooy ku mag ci barab rek yaa ngi jiitu. dafa waxoon ci ak ñu mag ci njabootam muy sëñ Cheikh ak sëñ Mbacke Madina daa wéet ak sëñ Cheikh wax ko ni ko jamono dana soppi te soppi ko la baax jamono soppi ko Cheikh nga jiitu sëñ topp ci yow ndax danga ko mën sëñ Cheikh ni ko mën naa ko. mu demaat wéet ak sëñ Mbacke Madina wax ko ni ko jamono dana soppi ko te soppi ko la baaxoo sëriñ dama bëgg bu jamono soppi ko Cheikh jiitu nga topp ci moom ndax danga ko mën sëñ Mbacke Madina di ko danaa ko man mu amub diir woo leen ñoom ñaar ñu bokkaat ab jataay mu ni leen la ma doon kenn ak yéen laa bëgg ñu wasoo ko kenn ku ne wéetoon na ak yow foo xam ne sa morom nekku fa mu wax ak yow tey ñoom ñaar ñu toog ak moom muy ñett yàlla di seenum ñeenteel mu ni leen la ma doon kenn ak yéen laa bëgg ñu wasoo ko jamono dana soppi ko te soppi ko la baaxoo ma bëgg bu jamono soppi ko Cheikh nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax da ngeen ko man ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk dëggal la nga wéetoon wax ko ak moom mooy danañ ko man mu ni leen kenn ku nekk ci yéen defal naa la loo xam ne mën ngaa wéet di dund doo seeti sa morom du ngeen seq dara te du tee sa adduna di jàkk waaye bu ngeen ko defee sagalu leen sëñ Tuubaa siggalu leen ma dama bëgg ngeen ànd te yàlla tax lu fi nekk nekkal fi népp ndax yàlla séddale te bu ngeen beroo dana ci am ko xeebub cëram bëgg ngeen ànd ñu wax ko ni ko danañ ko man ànd boobee nga xamante ni moom la seen waajur ya nasoon moom ci loolu lañ tënku ñoom ñëpp ndax dañ leen bu ëllëgee ku ca war a topp yàlla xam na ko ca loola lañ nasu mais wax ni loola nag la tax ñu man ko mooy ka jiitu daa bëggut àdduna te ka war a topp itam iñaanut muy sëñ Cheikh bëggut àdduna sëñ Mbacke Madina iñaanut ñaari jikko yooyu moo tax ñu mën a ànd ndax ñaar ñoo gis ñu ànd kenn kaa nangu morom ja war ko te toppe moo gën a jafe jiitu ndax toppe moom da ngay effacer sa bopp door a mën a toppe loolu tam jamono war na koo jàngee ci bind yi nga xamante ni mag ñi bàyyi nañ ko fi ndax soxla nañ ko fi mu toll nii yàlla dogal it moom noonu la toppe woon ci gannaaw magam yooyu yi nga xamante ni ñoo ko jiitu mag ko ci yoon wi doon ay kilifaam mu doon seen ndaw yor seen kàddu di leen doxal ay yónneen ci fenn fu nekk ba sun borom dogal mu jiite kër gi waaye jiite kër gi itam taxut mu doon kilifa ak boppam goo xamante ni amut fu mu tënku ndax bi mu jiitee kër gi it yàlla dogal na kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara sëñ Sidi Muxtaar moo fa mag te yaari kër yi genn la daa ànd ak njaboot gi dem socci moom jox ko boppam di ko déglu noonu lañ doon doxee ba bi yàlla dogalee sëñ Sidi Muxtaar jiitu moom mu des fi jiite yaari kër yëpp itam
lañ ko nàmpataloon rek ca loola la dox. ndax dañuy wax ni sëñ Moussa waxut mag moom mag jiitu la wax waaye waxut mag moom mag jiitu soo jiitoo nag ñi nga jiite léeg-léeg nga wàññi ko waxtaan ak ñoom mooy tax ñu xam li nga bëgg a def mooy tax ñu xam fi nga jëm mooy tax itam boo gestoo gis leen waaye bu fekkee da nga jàpp ni sag moomeel la nu la neex nga ciy defee da nga dem ci barab doo leen fa fekk duñ la fa fekk da nga def dara itam duñ ñëw duñ ca xam dara te ak réeroo rek la indi loolu doon na ko bàyyi xel waaye bokkoon na ci ay taxawaayam mooy boole kër gi mu doon benn loolu tax na mu taxawaloon ak kuréel goo xamante ni diiwaanul muridina lañ ko tudde te jële ko ca turu jëkk ba nga xamante ni mooy daayira bi njëkk a sos ci yoonu murid ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Moustapha mu dekkalaat tur wa ngir boole buntu këri Cheikh Mouhamadou Moustapha yi mu doon benn ñuy yëkkateendoo di tegandoo ndax xam na ni ci ànd ci lañ mën a amee li ñu soxla waaye ci teqalikoo nag ci la ñuy néewee doole ba kenn deetuñu nawloo loolu bokk na ci ay taxawaayam bokk na ci itam ci ay taxawaayam mooy màggal gi ci jamonoy sëñ Aliou lañ ko génnee di ko def ci penc mi sëñ Cheikh Aliou amoon ci ay taxawaay yu am solo ci yaatal ko sëñ Ahmad dikkee dafa gën a dundalaat loola ci màggal gi it lañ delloo siwaat màggalin wa nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadou Moustapha daana ko màggal ndax sëñ Moussa bi mi sos màggal gi daa wax ni guddi la goo xamante ne ni juboo naak boroomam ci képp ko fi fanaan sun borom jéggal la say bàkkaar waaye ci jàng alxuraan jàng xasida def istixfar salaatu ala nabi bernde bind ab discours fàttali nit ñi li leen boole ak ñoom fàttali leen itam digali sun borom yi loola itam ci jamono yi sax ma ndax sëñ Moussa daan jàngalu alxuraan ca barabu sëñ Tuubaa ba wut koo xamante ñoo xamante ni muwaay bu la ñuy jàng wut ñoo xam ne muqaddimaat ak ñoo xamante ni nii miim ya ak jës bu ñeenti xasida yooyu lañ daan jàng ci koñi jumaa ji mu wut ñoo xamante ni biir barabu sëñ Tuubaa bi la ñuy jànge jumaa la ñuy jànge alxuraan daa nañ fàttaliwaat nit ñi li leen fi dajale li nu fi bàyyi tax nu fee ne te mooy jaamu yàlla ak liggéey lu leew luñ mën a dunde loolu bokk na ci taxawaayu sëñ Ahmadou nga gis ni itam ni nit la koo xamante ni nii ku bàyyi xel ñi mu jaboote la nit la it koo xamante ni ku doon déglu ay conseil la ndax lan seen waajur daf daan wax ni su ma daanoo ci kàmb bu ngeen yërndoo da ngeen ca fekk mbooloo ndax damay diisoo door a jëf te loolu alxuraan la wa saawirhum fil amr mooy yonent bi la suñ boroom doon wax ni ko sa gaay yi nga àndal dee leen bàyyi xel boo dogoo nag nga xam ne da ngaa jël décision moom waaye saa asamta fa tawakkal ala la moo tax Cheikh Mouhamadou Moussa daan wax ni néewuma lu ma santaane dees na ko def waaye am naa ful la jutal ni li ma war a wax danaa ko wax sëñ Ahmadou foo fii rek la nekkoon mu doon nit koo xamante ni daal nit la ko jafee xam nag ci jamono ndax boo koy gis da ngay jàpp ni bëggul dara te dafa daan wax ni nu ma nit jàppee rek ma wéy ak moom ci noonu mooy boo jàppee ni xëy na dof laa sa biir nee na ma wéy ak yow ci noonu boo jàppee ni nit rek laa nag ko war a mën a jëfandikoo ak yow ma wéy ak yow ci noonu waaye du wax kenn nii nga may jàppe waaw loolu moom kenn ku ne xamoon na ko ci doonoon itam nag ku jaxasoo ak i bokkam te bàyyi leen xel bu baax a baax doonoon itam nit koo xamante ne ni bàyyi na xel njaboot ngir mos naay waxtaan ak moom ci lenn rek ci njaboot gi mu jaboote ci biir kër gi muy dongam yi nekk bàyyi ko woon ci moom di ci wax ci ay jafe-jafe kër ak yooyu dafa maa wax ni ma kër moom ngeraat kenn du ko yoral kenn ku ne yaa ko yoral sa bopp bu jafe-jafe amee nag naa ko yëg te sëñ Moussa daa waxoon yoonu itte rek la itte rek ci maye dara du yoonu ay at du yoon it woo xamante ni ci aw sant lay dox moo tax sëñ Matar mii ñu booleeg sëñ Ahmadou plateau bi loolu moo ko may mu doon ab modèle boo xamante ni mën nañ ko woon jeunesse bi ni leen xool leen ci moom parce que boo tuddee ñee mën naa rëy ci ñoom ñu ne kii kat ci sëñ bi la bokk yu na waaye ab taalibe la boo xamante ni dund na dundin woo xamante ni bu ko jeunesse bi royee danañ dem ca kanam ndax moom fekk fi ay moyen ci kër gu néew doole la juddoo waaye këri na ba taxawal dara waaw te loolu mu taxawal jom rek tax mu taxawal ko te jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw waaw te man dund naa ak moom loo xamante ni xëy na buñ doon wër ci ay image ci wetam duñ ma ci seen buñ doon laaj ay xaritam yu gën a jaxasoo moom it xëy na duñu fàttaliku fu ma taseeg moom
ci ab jataay ñu bokk toog ndax yi ma jot a toog ak moom wéetaay la maak moom dong la ñu jóge yàlla waaye bari na lu mu def loo xam ni sama loxo la jaar àgg ci ay nit te yàlla doo nga taxoon mu def ko te ku ma ko waxut doo ko xam waaw ay at yoo xamante ni nii séddaleel naa ko lu ëpp 20 nag at mu jot tam xarit yoo xam ne maa koy puus ba am àgg ca penc ma wàcce ko jox ko borom penc ma jël numéro téléphone am di ko joxaat waaye dañu ma loolu jëru ko defal naa ko ay at ak handicapé yi yu bare bari defal naa ko séddaleel naa ko itam ci daara ay koddaay waaw daaraam jooju waxtaan nañ ci lu bare bari ci ba mu koy tàmbali foofa ci biir këram wax ma ci yéeneem wax ma ci taxawaay loolu itam day delluwaat rek ci la sëñ Cheikh Mbacke waxoon ne sëñ Touba bi mu fi ne jàng ak jàngale ko waroon te ci la ne sëñ Moussa bi mu fi nekk jàng ak jàngale moo ko waroon te ci la ne mu wax rakkam sëñ Sall ambassadeur ni ko maag yow mooy suñu warugar même buñ ca nekkul ne ko jàng ak jàngale moo nu war suñ ca nekkul nag dana war a wut ñu nu ca wutu looloo taxoon sëñ Cheikh sos école yi sëñ Sall daana yor crédit taxaw ci tableau di jàngale sëñ Cheikh daana dugg ci école yi di xool programme bi ñuy jàngale nu mu demee dem na ba bitim réew di toppi ay étudiants ngir bëgg leen orienté ak encadré leen ba bu ëllëgee ñu doon njariñul yoon wi loola lépp fi mu ne ni lu ñu bàyyee xel la yoon wi war naa gën a impliqué ci am njàng di topp étudiants yi bàyyi ko ci biir yoon wi di dem ci université yi gën a tasaaroo ci biir adduna bi di xool li ñuy jàng lu mu doon parce que sëñ Cheikh doon na laaj sëñ Maodo Touré ni ko ndax xam nga ci monde arabe bi ay université yoo xamante nit mën na faa jàngee te pas-pasam du soppiku kon xamoon na ne ak soppikoo gi ñëw demoon na ba am yéene taxawal université diggante Mbàkke ak Touba ndax nit ñi ma jotoon a génn dama leen di dellusiwaat loolu sëñ Mountakha réalisé na ko mooy xam-xam lañu war a jàng xam-xam nag mag ñi dañ koo tënkoon ci jaaju ba muy julli bay ak jàng bay julli jàng science la waaw kay julli spirituel la mooy dañ lay encadré ba sa pas-pas du yàqu bay développement la waaye buñ ko bëggee tënk rek ci jàng julli bay ci ñetti baat yooyu rek mu simple noonu rek nga xam ne mën nga koo def sa poche di dem déedéet mag ñi seen xam-xam weesu woon na foofu moo tax sëñ Matar symbolisé na ci loo xamante ni li mu fi bàyyi ba addunay tukki deetu fay waaye joma koy puus nag mu dem moom pare na ci def na ko pare waaye suñ borom dana ko ci fàggul loo xamante ni xamu ko woon sax ba mu koy def ndax lu aw askan war a jariñoo la te participer na itam ci développement réew mi participer na ci doxinu yoon wi participer na ci jàppale Sëñ Tuubaa ci yar njaboot gi ci jàng ak jàngale wasalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah